أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيدنا الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى كل آله وأصحابه وخلفائه ومن اختفى بآثارهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين. ما شاء الله فتبارك الله. mbokk yi ñuy seetaan ci suñu seen bi di xam-xamu alquran, ñu ngi leen di nuyu jullit. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di ñaanal kulluhum rek fu jullit nekk yàlla na ko fa yàlla defal tawféex. ñu ñaanal jàmm itam ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan te du ñu safoo itam ci waxtu wu ne. di ñaanal ñi nga xam ne ñooy way dawlu yi yàlla na yàlla subhanahu wa taala xare leen àjjana. ñu tëdd ci lal hôpital yi itam yàlla borom bi subhanahu wa taala fëgg seen bopp mu jaay Seydil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. di ñaanal kulluhum rek fu jullit nekk yàlla na ko fa yàlla defal tawféex, defal ko mu taysir, musul ñu si mboole musiba ak balaa musiba yi ci réew mi yàlla nañu si yàlla musal, jafe-jafe yi itam yàlla nañu si yàlla musal. di wax rek képp koo xam ne yaa ngi seetaan seen bi itam lépp loo fi mën di jëlee rek yàlla na nekk njëriñ ñeel ñëw ak fépp fu jullit nekk itam di wasaare vidéo yi ak di ñu woo itam di ñu ñaax ci liggéey bi. ñu ngi lay sant di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla boole defal jàmm. mbokk mi nag bu ngeen gisee léeg-léeg ñu indi vidéo indiwaat ko ndax dafa am ñu koy soxla di ci bëgg ay leerlu, te ñaare itam dana xat trop, waaye itam comme ñoo ko diggee ak nit ñi waxtu wu ne war nañ ko di def ngir doomu aadama yi di mën di si njëriñu. waaye mbokk mi ku ne xam ne ne gilet bi indi woon nañ ko fi ci ay weer yu weesu, waaye doomu aadama yi duñ ci doyal bu mukk ndax fuñ toll rek ñu ngi ci woote di laajte. ñii dañ ko bëgg a liggéeylu, ñii bëgg koo defal seen bopp, waaye du ca waay bëgg itam ndigal laa nga sax bu fekkee ne mën nga ko comme noonu ngeen ko gisee noonu te nga mën koo liggéeyalee sa bopp noonu itam ba tey waaye weesuwut. waaye képp koo xamante ne moo ko mi mënoo ko na nga fexe ba na ngay wooteel sa bopp di laajte ñu lay waxal, ndax itam doomu aadama bindum alxuraanil karim yombut. nit dana ko jël di ko jéem fekk mënoo ko xaraf boo ca damm rek mën nga caa yàq lu bëri. kon nag doomu aadama yi di wax rek ne képp ku waay bëgg na ca góorgóorlu fexe xool ña ko man ñu dimbale ko ci. mbokk yi nag macha allah fa tabarakallahu di ñaanal ñi nga xam ne yëpp ñu ngi ñuy seetaan dañu safoo te di wax rek ne lépp lu ciy dëng itam ngeen jëkkal di ko rek te xam ne nit moo matewut. mbokk yi macha allah fa tabarakallahu tey li ñuy waxtaan muy njëriñal gilet bi nag mbokk mi liñ ci mën a waxtaan muy dafa boole comme nañ ko waxee ci njëkk ba, mooy dafa ak jalbu, maanaam li ñuy wax dafa boole kaaraange muy muslaay ak ubbeekaay di wàllu wërsëg. yow bi nga xam ne da ngay liggéey ci place bëgg am yëkkatiku, yow bi nga xam ne da ngaa nekk ci barab bu ñu lay xeexee, loolu moom ci la rawee. képp koo xamante ne moom nit sa noon da lay xeex ngir bëgg laa turaxal, wala képp koo xam ne sa noon dafa yëkkati dara jëmale ko ci yow, moo xam paaka wala arme bu mën a doon ne dalaa bëgg a lor, billahi lasi moo cay dee. te képp ku la yéene dee itam dëjëm moom yaa cay taxaw. man maa wax lii te li ma wax fu wér laa ko teg itam, ndax itam lépp ngi ci alquranil karim maa farratnaa fi kitaabin min shay'in da yàlla wax. waaye nag xam ko jëfandikoo ko ñàkk koo xam ba ko, loolu moo ci am solo. moo tax mbokk yi lépp luñ fi indi rek danañ leen wax yoon wañ koy liggéeyee. gilet bi nag gis ngeen ko mbokk mi dafa am gannaaw am kanam, mu nekk gilet boo xam ne gilet magique la tudd. képp koo xamante ne dafay yëngu ci wàllum liggéey ci barab boo xam ne ay mbooloo fa nekk, mbooloo ma di ko xeex, nay fexe ba na am lii di ko jiital ci mbubbam di ko sol. am na nag ñu ciy laaj léeg-léeg bu tilimee nuñ koy def ak yooyu, waaye loolu beneen mbir la yoo xamante ne du dañ koy wax ci télé. képp ku ca dem ba soxla ko boo ñu wooyee danañ la wax yoon wa ngay jaar ba sàmm ko ba du yàqu. te képp ku ko am benn yoon ci dundam di ko fanaanoo ak di xëy di liggéey di ko sol, billahi lazi képp ku la yéenee dorox yow moo cay dee. ay aaye alquranil karim lañ ko liggéeyee, ay baat yoo xamante ne baat ay lim ci lañ ko bind, boole ko xawaatim yoo xamante ne day aar doomu aadama ci mbooleem jafe-jafe bu jëm ci yow. képp koo xam ne dañ lay xeex ci place, képp koo xam ne dangaa nekk ci barab jiite ko ñu bëgg la faa toroxal, képp koo xamante ne dangaa nekk ci barab ñu bëgg la ca andil jafe-jafe, mbokk bi fexeel ba na nga wut lii te di ko sol sa yaram nga xool. lépp lu la waay yéene mu dellu ci moom. képp ku la sànni kott, ndax mbokk bi ñeene liggéey bu bon fu ne la am, ne leen nit day yëkkati kott di la ko sànni, waaye lu la nit sànni moonte da laa fekk ngay nelaw sax dana dellu ci moom. am na ñoo xam ne mbokk yi liggéey da leen jàpp bañ dee ba fi seen njaboot, liggéey gi jàpp seen njaboot ba seen njaboot dee, liggéey ba du toj. loolu dafay am ndax liggéey bu bon fu ne la mbokk mi. moo tax fu waay nekk rek aaral sa bopp, moo xam da ngay liggéey
moo xam da ngay loo mën a def te mu ndaw bul ne kenn xoolu ma wutal gàllaaj nga def sa yaram, ndax gàllaaj mbokk mi fu ne la am. waaye képp koo xam ne da ngaa seetaan sa bopp bañ jàpp la ba noppi booba nag mënatuma ci dara. mbokk mi da nga am soxna, sa soxna di jug ci yow ngir bëgg laa lor, wala nga am borom kër, sa borom kër di jug ci yow ngir bëgg laa lor, wala nga nekk ci kër goo xam ne nit ñi dañ lay xeex ngir bëgg laa lor, wala ci place liggéeyukaay, wala da ngaa tukki ci barab yàlla def say mbir dëgër fa nit ñi bëgg laa toroxal wala ñu bëgg laa lor, waxeel mbokk mi wut lii nga jëfandikoo ko nga xool. ànd naa ki sangat nag du luñ lay jox rek bàyyi la. ànd naag benn ndomba goo xam ne dañ koy liggéey daal di koy aw ci deru bukki, moom mooy wàllu bayra bi. ànd naag itam sangat buy ànd ak moom. waaye képp koo xamante ne mbokk mi yàlla def na nga jël sangat boobu di ko jëfandikoo boole kook gilet bii, ndax itam kenn du jox nit bayra rek bàyyi ko. bayra mbokk mi danañ ci nettali tuuti la ca góor ga waxoon. nee nañ janax dafa demoon ne day wuti bayra, ñu defal ko bayra ba pare mu génn yem ci muus dëppaat na ko booleel ma ci muslaay loolu mbokk mi lu reelu la, waaye nag jëmlewuñ ci lu dul rek jàngalaate. kon nag képp koo xamante ne yàlla def na ngay bëgg bayra na nga ko booleeg muslaay. te muslaay nag mbokk mi lu ci nit am doy wallahi tallahi ku ko ñàkk ñu lor la zahir wa batinan. kon nag képp koo xamante ne yaa ngi koy dégg seetaan itam te mën koo defal sa bopp itam ndigal la ci yow. waaye képp ku ko mënut itam na fexe bay na jokkoo ak ña mën ñu jëflante, ndax lii luñ koy defaree nekkul loo xamante ne dañ ci lor doomu aadama wala di ci laaj nit loo xam ne amu ko. lépp lañ fi dugal rek képp ku ko soxla mënees na ko am. waaw képp koo xam ne da ngay tukki, surtout suñ mbokki tukkikat yi nag, yàlla bu defee ngeen gis lii te bëgg ko na ngeen fexe ba na ngeen ko jëfandikoo. ak foo mën a ne yàlla dana la aar, dana la musal ci pexeem noonu, dana la musal ci pexeem seytaane, dana la musal ci ku la bëgg a lor, te yàlla dana la boole xéwal ak teraanga boo xam ne dana la ñëwal. ndax itam nit koo ko defalee wàllu kaaraange war nga ko defal loo xam ne da koy bul wërsëgam. ñaari nit dana sonn di sangu ba bëgg a dee wërsëg wi ñëwul. lu tax? yàlla ci boppam xam ne ne wërsëg wi bu ko joxee te àndut ak kaaraange amaane mën na koo bañ a jik, te yàlla bëgg na lu ko jik mooy tee wërsëg ba. moo tax nit léeg-léeg bu mu topp di sangu mbiram wërsëg rek, na ci boole mbiram kaaraange boo biddiwoom dëgër samp bu ko defee mu bokk soo boole yi la neen. kon nag mbokk mi tey loolu lañ leen doon waxtaanal, di wax rek ne képp koo xamante ne yàlla def na nga bëgg ko incha allahu buñ ci jokkee ak suñu ndaw yàlla danañ la ci defal tawféex. di ñaan ñëpp jàmm, di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla mi maye sutura di maye tawféex, yàlla nañu yàlla boole defal jàmm bi jaay seydil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërë ngeen jëf.